suñu gan tey Abdou Thiam la moom mooy secrétaire général parti démocratique sénégalais fële ca Linguère sëñ bi Thiam ñu ngi lay nuyu di la ziar di la dalal jàmm. di nuyu ses collègues yi di nuyu Daouda di nuyu téléspectateurs yi seetaan yëpp. di kontaan loolu ñëw ci seen émission bi. alors Cheikh Tidiane ñu bàyyi la nga tàmbali waxtaan bi. voilà monsieur Thiam ngeen ni am na ay renouvellement yoo xam ne andi na ay jafe-jafe yu bari seen biir parti bi ba mën nañ ko waxee sax mi ngi ci crise mais déjà globalement ban lecture nga am en tant que responsable du PDS ci renouvellement yu mujj yooyu. bon en fait damay leen di nuyu di leen remercier bu baax ci invitation bi je pense que ñun yàgg nañ ko wax parti démocratique sénégalais dañuy def un long processus de renouvellement des structures du parti. je pense que commencé 2021 lañ ko commencé avant les locales. ñu terminé ko en 2023 donc structure yëpp changé defaroon nañu ko mooy les sections commencé même les secteurs les sections les fédérations ba ñëw ci maintenant les structures internes du parti ñu commencé ci jeunes yi les femmes yi démarré woon ko en décembre 2023 pour renouveler ko ñu woo les femmes au niveau de la permanence mais ba ñu wootee au niveau de la permanence les gens voulaient changer dañ bëggoon changer secrétaire général wala sax dañ ko bëggoon changer à un moment donné mais ñun ñëpp d'accord wuñ ci woon parce que ni ñu ko doxalee woon moo tax ñun on avait dit que dañuy jàppale Woré Sarr parce que kiñ ko bëgg a teg jàpp ne am na mérite mais je pense que lépp loo koy wax da nga ko wax waxtaan ak responsable. booba on avait fait un bloc wax na ñun Woré Sarr la ñuy jàppale effectivement ba ñëwee au niveau de la permanence on s'est rendu compte que Woré Sarr mu nekkoon majoritaire. ñi xam loolu ñu xam ne bu ñu fi defee élection tey Woré Sarr dina gagné wala problème dina am ñu reporté ko et comme c'était la veille des élections présidentielles aussi booba aussi c'était pas une bonne presse que ñi toog ne PDS mi ngay tas donc ñu reporté élection des femmes. ñu toog actuellement ba bërki démb ñu gis benn communiqué bu PDS bu wan ne changé nañu responsable des femmes mu nekk lu doy waar parce que ñun jàpp nañ ne d'accord nañ ci aujourd'hui dañu war a changer les visages au niveau du parti on doit rajeunir parce que Sénégal moo ko laaj ñun ñëpp d'accord nañ ci mais booy rajeunir quand même da ngay xool fi nga ko remplace ñun ñëpp fekkoon tey dañu indi des ñu gën a nekk ndaw ay ñoom yana ay aw Abdoul wala ñoom Madi Sow Ndiaye ñoom na fi Sati Diallo fekkoon ñooñu lañu indi dañuy jàpp ne on est dans une dynamique boo xam ne on doit changer les visages mais on se rend compte que ki ñu fi indi ak ki fi nekkoon tey. mais avant loolu sax mais déjà ci démarche bi rek. parce que bu njëkk bi ngeen wax déjà da ngeen wootee ngeen daje ngeen gis ni que légitimité bi ndaw si moom moo ko yor. mais ngeen toogaat quelques mois xaw ma ne plus tard ñu ñëw comme sànni leen communiquer. donc ça veut dire qu'il y a problème déjà. il y a un grand problème au PDS ñun wax nañ ko d'aujourd'hui boo gisee ba nga may moo tax la invité dama ko man mënu fi ñëw en tant que je suis membre du secrétariat national du PDS. je suis secrétaire général chargé de la souveraineté alimentaire et de la sécurité alimentaire. je suis en même temps vice-président de la communication. mais sama position tey mënuma ñëw wax au nom du PDS par rapport à ça. parce que dama jàpp ne man tey PDS ni muy doxee man d'accord ma ci dama ko wax bind ko. et je le défends jàpp naa ne tey Karim Wade mi ñu doon nekkoon suñu candidat en 2019 nekkaat suñu candidat en 2023 ñëwul 2019 ñëwul 2023 aujourd'hui mënuñ toogaat di wax Karim Wade tey ñun dañu war a toog en tant que cadre ñu xool parti fu mu jëm ñu xool ni ñu ko gérer ñu xool ñu mën a diriger parti bi ñu jël ko defar ko pour mën a dem à la reconquête du pouvoir man ci loolu laay liggéey ak ñu mu ànd ak ñun dañu jàpp ne tey Karim Wade nekkatul suñu candidat parce que def nañ ko 2 fois candidat échec na on doit passer à autre chose. maintenant depuis ba ñu ko waxee nag aujourd'hui ils sont en train de faire une purge fépp boo xam ne gis nañ ne ñooñu képp ku bokk ci élan boobu ñu ngi lay génne ci fédération yi ñu ngi lay génne ci au niveau du secrétariat national donc moo lii ngeen gi ci Woré Sarr du Woré Sarr rek ñun ñëpp dañu dàq ci parti bi dañuy xëy rek génne benn note na tu n'es plus secrétaire général de la fédération man def nañu ko au niveau du département de Linguère j'ai dit man au département de Linguère ñoo mu fal Ablaye Wade mënuma dindi Karim Wade mënuma dindi kenn ci parti démocratique mënuma génne ci li ma sama fédération fal mais aussi yéen a ngi wax Karim Wade mais communiqué yi ñuy gis signature Abdoulaye Wade moom mooy nekk ci communiqué yi. donc loolu ça pose problème. mais xam nga loolu lépp ñun wax nañ ko fi aujourd'hui xam nga Abdoulaye Wade aujourd'hui ñun ñëpp quand même à 98 ans Abdoulaye Wade xam nañ ne tey amatul nekkatul en mesure de diriger le parti. du point de vue physiquement mais c'est normal c'est biologique nit am bu fa àggee da nga ko war a noppal Abdoulaye jàpp naa ne ñi muy doxalee ñii ñuy doxalee Abdoulaye du doxalee noonu Abdoulaye bu problème amee. l'affaire Omar Sarr li ñu fekk en 2019 bon am éclat Abdoulaye dafay woo un comité restreint ñu toog à 11 à 15 personnes mun a voilà le problème chacun joxe son avis Abdoulaye buy jël une décision dana ko jël mais il va prendre les avis des uns et des autres dana discuter ñëpp waxtaan ak ñëpp mais ni ñu gisee nii ñuy doxalee jàpp nañ ne Karim Wade aujourd'hui mooy toog droit di bind ay communiqué et je pense que le parti fi ñu toll ñun en tout cas on va se concerter
lii mënul continuer mënuñ jël ay communiqué di gis signé à la place du président. mais loolu usurpation la xaw ma wala. usurpation d'identité faux et usage de faux mais loolu soo amee kay war ngeen am fu ngeen ko mën a. non loolu moom ñu ngi ciy waxtaan ñu ngi ciy xalaat ñu ngi ciy waxtaan xool ban nan la ñuy jaar pour régler le problème parce que ñëpp jàpp nañ ne lii am du Ablaye Wade du doxalee nit ñi nekk nañu Ablaye pendant longtemps lii am mooy Karim Wade mooy bind envoyé Karim Wade mooy bind jox ay nit ñi dogal donc te loolu jàpp nañ ne Karim Wade ñëwatul. bëggatul ñëw. mais nañu bàyyi suñu parti ñu doxal ko. mais monsieur Thiam y en a aussi qui l'ont compris depuis longtemps ñoom dem nañu même jamono ji nga xam ne président Abdoulaye Wade xañ na amoon na peut-être kàttan geeg temps beeg yooyu yëpp pour mën di gérer parti bi terewul jamono jooju ba tey dafa bëggoon mettre en avant Karim Wade am na ñoo xam ne moom yàgg nañoo peut-être gis xañ na lii nii moom moo tax demoon nañ bu yàgg pourquoi vous avez attendu ba nii wax nga ko fii présidentielle 2019 jàll na fi 2024 jàll nañ fi gis nañ fi taxawaayu parti démocratique sénégalais demoon nañ sax ba bon un peu avant présidentielle bi ci élection locale yi législative bi meloon ni da ngeen a xawoon a jógaat mais ndax lii tamit du nax a xalaatal parti bi et puis qu'est-ce que vous comptez faire yi ñi nga xam ne da ngeen a génn wala ñi ñu génne da ngeen di taxawal beneen parti démocratique sénégalais bu bees ci wet gi wala da ngeen di xeex ci biir pour jëlaat ko. en fait ñun boo gisee ñun boobu la ñu taxaw xam nga nit boo koy gunge da nga koy gunge ba ci cappaandaw bi ñun Karim Wade dañ ko gunge ba 2019 ñëwul ñu ne non dañ ko condamné moo tax mënul ñëw 2023 lépp dindeeku mën na nekk candidat xam nga ñun li ñu war a def nañ ko. non fédération ñoo koy animé nous sommes des cadres des jeunes yoo xam ne ils travaillent à la base ñun li ñuy def IGP wuñ dañuy liggéey à la base au niveau du département li nga mën a defee mon travail maa ngi liggéey maa ngi wàcc di dem ci à la base ñeneen ñu koy dans les autres secteurs de département donc ñun li ñu doon def dañu jàppoon ne Karim Wade ni ñu ko gisee jàpp nañu ne tey moo mën a développer Sénégal parce que ñun jàpp na ne Karim Wade bu nekkee Qatar bu ne dafay ñëw Sénégal bëgg Sénégal moo war a tax mu ñëw mais fekkoon pour moom kese la du ñëw Sénégal loolu sama conviction la et conviction yu bëri la mais bu ñu demee ba tey ba cappaanda bi toog ne Karim Wade ñëwul 2019 ñëwul 2023 ñëwul wote si man jàpp naa ne Karim Wade quand même wan nañu yéen Sénégal bëgg ngeen waaye man jàpp naa ne man fi ma bëgg ab jarul ma yenn yi donc ñun jàpp nañu Karim Wade nous a trahi quelque part donc loolu bu amee nag ñu am un parti boo xam ne am ñoo xam ne dañ ciy def ay sacrifices yu énormément te loolu je pense que mu leen ko xam parce que ñun ñëpp mënoon nañu dem feneen à un moment donné mais on s'est rendu compte que nous defuñ gëmuñ loolu lu ñu gëm mooy dañu war sa battre et aujourd'hui c'est la même logique la ñuy am mooy logique bi mooy dañu war sa battre dans le parti man d'accord ma ci li war a sax def que démissionner parce que loolu c'est une facilité fekkoon comme nii rek nga démissionner dem leneen c'est une facilité le parti ñoom ñoom peut-être sax ñoom le parti Ablaye Wade defal na leen ñun Ablaye defaluñu dara Karim Wade defaluñu dara ñun ñoo defal Ablaye Wade ñoo defal Karim Wade parce que ñooy à la base bu amee dëj ñu ñooy def au nom du parti démocratique sénégalais. mais est-ce que facilité la aussi parce que neexul nga nekk ci benn parti boo xam ne parti bu mag la mën nañ ko nangu soxna Woré Sarr ñëpp xam nañ ko ci biir ak parti bi ni muy demee mu mel ni parti bi dafay am déclin jamono ji ndax lii est-ce que loolu facilité la aussi parti bi non mais aujourd'hui je pense que la démission n'est jamais une bonne chose nit warul démissionner c'est quoi que nit on doit se battre man loolu laa gëm dama gëm il faut savoir partir à temps aussi. Ouais, mais partir à temps mais c'est pas encore à temps moi je pense qu'on a encore du chemin à faire ensemble pour voir lan la ñu mën a def ñu parti parce que élection législative mi ngi ñëw leneen mi ngi ñëw on a encore des moyens yoo xam ne mën nañu réorganiser xool lan la ñuy def ëllëg fekkee dañu jàpp ne ñun dem nañ ba xaj ci biir boobaa dañu mën a toog mais ñi def la benn dindi la rek nga démissionné man jàpp naa ne man gëwuma loolu li ma gëm mooy PDS et loolu mooy suñu taxawaay tey mooy ñun ñëpp au niveau des fédérations dañu fexe ni ñuy dajee ànd nekk benn pour di reprendre suñu parti parce que le parti quand même ça appartient aux militants le parti n'appartient ni à Ablaye Wade ni à Karim Wade ñoom da leen ko joxoon rek mais Ablaye Wade tey xam ne mënutul dem en tout cas man de je lance un appel à tous les militants et responsables du parti pour ñu réorganiser wu ànd nekk benn pour defar suñu parti. waaw Doudou Wade la ñu dalaloon démb RFM moom nee na dafa am certains qui se sont saisis du parti et par des contournements essaient un peu de le faire saborder est-ce que yow d'accord nga ci loolu. est-ce que également moom li mu wax ni Karim Wade c'est pas à lui de donner des instructions à Abdoulaye Wade pour wax ci parti bi parce que Abdoulaye Wade est toujours vivant secrétaire général wax nga ko léegi loolu aussi quelque part dafa am limite. waaw non am limite mais xam nga aujourd'hui li ñuy remarqué mooy ñun parti bi tey ñi ko yor dafa commencé bi depuis quelques années quand même depuis 5 ans dañu jël la direction des structures ñu jox ko ay nit ñoo xam ni Karim Wade moo leen ko teg mais ñoom bu leen ko tegee lu leen Karim Wade wax dañuy def bu ñu ne suba changer leen Abdou Thiam mais ñoom ils vont fermer les yeux changer Abdou Thiam bu ñu ko defee pare ñu signé ko signature yi aujourd'hui ça se pose un problème fekkoon Abdoulaye Wade mën na xamee na kon loolu daal mais aujourd'hui on remarque que Karim Wade mooy diriger le parti loolu mooy la réalité c'est anormal mais qu'est-ce qu'il faut faire donc je pense que ñun loolu ce problème c'est ça c'est anormal d'accord nañ ne li muy def du yoon mais lan la ñu war a def ñun pour contrecarrer ça
c'est la réflexion qu'on est en train de mener pour dire que ñun gis nañu li Karim Wade def du yoon il est à doigt xamul li xew ci parti bi xamul responsable yi il est déconnecté il nous a trahi donc c'est à ce moment léegi ñu war daje nekk suñu biir waxtaan suñu biir. xool fan lañ jëmale parti bi. am ngeen ci xalaat li ngeen war a def. ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax ñu ngi ciy xalaat. est-ce que vous avez une idée précise? Non, on a beaucoup d'idées par rapport à ça parce que fédération yi aujourd'hui ñoo yor parti bi dañu war a dem congrès. Les fédérations ñoom ñoo war a dem donc aujourd'hui on est en train de faire un travail à la base pour que ñun les fédérations ensemble ñu xool nan la ñu mën a nekkee benn ànd pour que li ñu bëgg a def mu bañ a ànd. Je pense que loolu mooy suñu liggéey boo xam ne c'est extrêmement important ñu ngi koy def ñu ngi ci waxtaan ak ñëpp te bu accès dañ dem congrès mais je pense que duñ def congrès sans Karim Wade loolu moom je pense que waa PDS bu ñëwul nag déjà ça. mais je pense bu ñëwul congrès du am donc ça veut dire que lu ñu bëgg bu ñu bëggee changer les statuts dëgg def Karim Wade secrétaire général du parti bu ñëwoon tey ne dafa may toog Sénégal politique ànd ak moom ñun ñëpp ñu ànd ak moom mais nit ñi sénégalais mënul d'accord mais toog gars yi xale yi li ñuy wax léegi toog mu dox moo fi jeex mais tëdd mu dox aussi dafay jeex. mais yow trahison bi ngay wax kañ nga jàpp ni la ko acté kañ nga jàpp ni trahison boobu. mais xam nga bu defee candidat 2019 ñëwul. mu jox ñu mu wax ñu il pouvait pas venir parce que ainsi de suite gis ngeen les conditions ak sa condamnation. 2023 ñu def 2024 def ko suñu candidat ñëwul mu bañ éliminer candidat mun a je vais venir faire le combat avec vous bind ko ñun ñu nekk ci plateau yi di xeex nekk sur le terrain dem def tout waa assemblée nationale dem dugal benn loi Karim Wade ak Macky Sall bëgg indi problème ci dëkk bi parce que quand même ni tétee le conseil constitutionnel da jëm gëm naa ne Sénégal te jàmm ji duñ ko am donc il faut rendre hommage quand même au conseil constitutionnel Karim Wade ak Macky Sall bëggoon nañu toxal élection yi loolu mooy dëgg mais aujourd'hui ñëwul wote si mais jàpp naa ne loolu quand même c'est extrêmement grave. ça veut dire que peut-être que projet ñëw bi su bokkoon dina. non après ba ñu éliminer candidat dafa bind na je vais venir mener le combat avec vous pour qu'on puisse reporter les élections. mais loolu la waxoon bit ñëwul et il est gën a grave tu es un Sénégalais nga bëgg nga réew mi Karim Wade jël billet ñëw Sénégal saafonte ak militants yi wote pour l'intérêt du Sénégal loolu jarul ko. mais déjà ci élection yi bi mu joxee consigne de vote ni dañ votel coalition Diomaye président déjà xaajoon na parti bi yow ci ban. man bokkoon naa ci premier ñoo xam ne ñoo njëkk a jël décision ñun déjà on avait demandé au parti qu'on se réunisse dem nañ def référé Cour suprême débuté ñu kon xam na li léegi li ci am solo mooy élection day am donc on s'est rencontré on a dit qu'il faut que le parti se réunisse. dem nañ gis rencontre toutes les autorités du parti ne leen nañu réunir les responsables du département les secrétaires généraux du département nañu réunir def une décision au nom du parti. Effectivement loolu mu naroon na am ba nga commencé woon convocation am moo dañu Karim Wade a dit non bu defee day indi problème les gens dañ koy def day nekk son procès moom ci boppam la ñuy dal donc loolu day indi problème donc finalement ñu annulé ko ñun on a dit à Lamine Thiam on a rencontré les responsables ñu ko ñun on n'acceptera pas ce qui s'est passé en 2019 fi la ñu fekk avec Karim Wade avec tous les problèmes avec Abdoulaye Wade ñu ñoo nekkoon fii di waxtaan guddeeg moom bu guddeeg bëccëg on s'est rendu compte que li ñu daloon 2019 du ñu dalaat 2019 amuñu candidat un parti daf koy rey donc ñun on a dit il faut que le parti se prononce ñu dem ba mercredi le parti ne s'est pas prononcé ñun ñu def une réunion pour dire que ñun jàpp nañ ne aujourd'hui fii dëkk bi toll ak li ñuy gis les cas en face il y a deux cas en face il y avait le cas de Diomaye et le cas de Amadou Ba ñu on a dit que nous sommes des libéraux et gis nañu Amadou Ba moom moo fi nekk libéral c'est pas notre choix de cœur c'est notre choix de raison donc nañ demander ak Karim Wade ñu jàppale Amadou Ba d'ailleurs Amadou Ba ak Karim Wade doon nañu discuter doon nañu négocier ñu toog lendemain 2 jours 3 jours Karim Wade dem jàppale Diomaye Faye bon aujourd'hui Diomaye Faye jàppale nañu ko gagné nañu ba pare mais aujourd'hui dégg ngeen démb Doudou Wade li mu wax on est dans l'opposition ou dans le pouvoir et c'est le problème qu'on avait posé depuis Macky Sall depuis 6 mois 1 an on a dit le PDS son positionnement n'est pas clair et flou et un positionnement flou day indi problème ci dëkk bi day indi problème ci ñun ci militants yi dañu indi problème on a un positionnement flou le PDS dañu war a xam ne ñu opposition lañ nekk wala pouvoir lañ nekk pendant 12 ans Macky Sall am à chaque 3 mois chaque 6 mois les gens se posaient des questions sur le PDS et ça c'est pas normal. waaw léegi ku def loolu lépp est-ce que yéen tamit nangu ngeen wala seen xel may na leen même bu dee congrès dafa am ngeen jël ko def ko secrétaire général. mais aujourd'hui ñun li ñu wax fekkee Karim Wade est prêt à venir au Sénégal rester au Sénégal avec nous rester avec les militants travailler avec les militants on peut le mettre secrétaire général du parti. Malgré tout ce qui s'est passé. Ouais mais non xam nga tout ce qui à un moment donné dans la vie il faut savoir aller à l'essentiel. Parce que ñun si
prend la décision de venir rester au Sénégal et travailler pour nous pour la conquête du pouvoir on est prêt à être avec lui mais li ñu d'accordul tey mooy nga toog fële bëgg continuer à diriger le parti. mais xanaa am na ñeneen ñu bëgg a nekk secrétaire général aussi. ah oui ñëpp ko bëgg a nekk ñun ñëpp mën nañ nekk secrétaire général du parti. mais ñu nekk au pouvoir là suñu morom lañu. mais yéen ëpp ñu xam-xam ëpp ñu background politique. mais yéen ëpp ñu expérience. est-ce que sóor ngeen ne Karim Wade dafa am li ñuy woowee genre épée de Damoclès bi nga xam mooy peser sur sa tête parce que ba moment bi ñuy wax ne dafa nekk nga xamante ne kun condamné la même bu fekkee ni après. voilà ak CREI mais même bu fekkee ni. condamné woon nañ ko et que bokk na ci ay élections parce que am na benn révision bu nga xam dafa am condamnation pécuniaire bi ba léegi nii daf fi nekk et par conséquent tey ji à tout moment bu ñëwee mën nañ koo def contrainte par corps mu delluwaat kaso est-ce que yéen a ngi sóor que ni loolu nekk na lu nga xamante dafay pël non monsieur Mime yow tu es un juriste xam nga ne bu ñu wax révision d'un procès mais révision ba amagul mais c'est acté xam nga yow jàpp nañ c'est acté quand c'est acté rek lépp lu ñu tegoon ci yow c'est comme appel la lépp day daanu c'est-à-dire qu'aujourd'hui moom non kañ la acté non mais loolu moom yow dégg nga ko mais nan la def ba nekk candidat nan la def ba déposer son dossier non aujourd'hui je pense que non xam nga loolu wax jooju moom Sénégal yi dépassé nañ ko la révision du procès de Karim Wade moom est actée maintenant dans tout ça s'il ne peut pas venir mais yaa xayti mënumaa ñëw mënoo ko wax Sénégalais ay góor nga ànd ak ñoom di liggéey fukki at ak ñaar xool lu ñu def mais quand même mais vous ne pouvez pas savoir ce qui se passe tu vois des militants des responsables ay mag nekk ci àll ba ay villages yoo xam ni pour faire même un parrainage da ngay dox dem ci dëkk ak dëkk les gens pensent qu'on est à Dakar on est dans le Sénégal des profondeurs ñooñu jël seen tayle seen àdduna pour un candidat nga toog ba léegi ñëwoo mais tu l'as dit moi je peux plus venir. mais pour revenir à la question de Daouda naka la ñuy réviser procès boo xam ne cour ba dañ koo tas Alaaji Daouda muy CREI. ah mais ça c'est loo xam ne c'est juri affaire moo tax c'est pas acté li mooy li Daouda di wax. non mais xam nga loolu moom aujourd'hui on est en train de faire un peu au niveau de Diamniadio ñu ngi waxtaan ci comment ñuy defaree justice je pense que les assises de la justice yooyu yëpp dañ ci waxtaan dañ ko ci wax et puis je pense que aussi le fait que on a ñu tuumal conseil constitutionnel c'est un problème boo xam ni Sénégalais war nañ ko xam dëkk boo xam ni on parle de on a corrompu les justice dëgg la wala dëgg mais loolu vous pensez que c'est anormal ñu toog ba léegi duñ ko élucider ki accusé war nañu indi preuve wala même ku ñu accusé war na dem pour gis preuve parce que quand même c'est extrêmement grave ñi toog di wax dañu accuser ay juges conseil constitutionnel loolu est-ce que c'est pas des alibis pour ne pas venir donc en tout état de cause man jàpp naa ne gëm naa ne aujourd'hui Karim Wade bëggul ñëw wala narut ñëw dans tous les cas il doit libérer le parti mais yéen na ngeen nekk ci parti boo xamee ni daanaka propriété privée la parce que yaa ngi koy wax demoon ngeen fi xawma assemblée générale xawma ngeen jóge fa ngeen ñëw ñu leen jox ay décisions yoo xamee ni ay communiqué la yoo xamee ni dañu ko signé te yéen yàgg ngeen nangu loolu dafa mel ni parti bi dafa am ñu ko moom que yéen amu leen ci wàll mais yàgg ñu nangu le parti démocratique mosul doxee noonu Karim Wade boo ngeen gisee dernier type bi mu def bi Diomaye gagné dafa ne aujourd'hui dañu war dem ci dëkk boo xam ni dafa war am démocratie yoon di fa dox mais booy bëggee dëkk bi yoon dox ku nekk sa kër ngay commencé ba pare parti bi PDS moo war a commencé moom li muy def moom moo war a njëkk doxal yoon au niveau du PDS donc je pense que foofu lañu nekk je pense que tey nit ñi commencé nañ gindeeku xam ne ñu jàpp nañu Karim Wade li ñu ko waroon defal nañ ko tey bu ñuy def le point Karim Wade moo ñu yore bi ñu yoretuñ ko dara ànd ak nañ moom 2 fois nekk na candidat li ci des nag mooy ñun au PDS les cadres en tout cas surtout les responsables dañu war a jël notre responsabilité ñun Karim Wade defaluñu dara ñun ñoo defal parti bi ñu ñoo yor parti bi au niveau de la base donc il faut que ñu xam fu ñu jëm on est dans l'opposition on est dans le pouvoir dañu war a jël une décision am benn ligne bu leer parce que aujourd'hui jàpp nañ ne nous sommes des jeunes des cadres yoo xam ne war nañu mën a doxal parti bi mais parti bi ñu koy doxal mais bu ñu demee ba ñu aujourd'hui ñuy dire le Sénégal la ñan la est-ce que war nañoo toog di tey di natable PDS ko yor tey. waaw mais ci loolu sax parce que quand même yéen a ngi ànd ak Diomaye bu dul dara am na ñu ànd ak Diomaye ba fal ko mais gis nañ ci nomination yi également amul benn rapprochement bu ci am est-ce que dafa am benn genre déficit de confiance bu am seen diggante. gisaguñu benn je sais pas en tout cas élément xamoon PDS na bu ñu déficit am déet mais en tout cas man la dernière fois quand j'ai interpellé Lamine Thiam président du groupe parlementaire par rapport au PDS quelle est la ligne du PDS. mu ne on est dans la mouvance. mais dans la mouvance nag la mouvance ñu ci nguur gi ak ñu ngi jàppale Diomaye ñu ngi ci dans la mouvance. mais la mouvance nag ça dafa war a am fu muy feeñ parce que nit booy ànd ak moom. dafa war a leer mais ànd bi des na. en tout cas mooy wane ne démb sax du war di bonk laaj def na on est dans l'opposition pour wane ne kon aujourd'hui le problème se pose réellement se pose au niveau des militants le problème se pose au niveau des cadres le problème se pose au niveau de la direction du parti
se pose même à votre niveau yéen xamuleen ndax PDS opposition nekk wala pouvoir la nekk. bu ngeen ko xamul masama ak ñun ñi. donc mooy wane ne y a un problème. problème bi nag li ko waral mooy ñun noonu on ne décide pas kii décide nekku fi loolu mooy coow li. d'accord et li mu bëgg mooy pendant 12 ans il a pris le PDS comme un gâteau à négocier avec Macky Sall ça ne marchera pas avec ce régime là ñii soit dañuy ànd ak ñoom liggéey wala ñu ànd ak ñoom ñi ne taxaw ni ñii mënuñoo liggéey ñi nekk dans l'opposition mu leer. d'accord. waaw affaire juge constitutionnel. pour terminer oui. mais loolu la ñu wax ñun dañuy jàpp ne affaire juge constitutionnel li leen accusé mu nekk extrêmement grave te man jàpp naa ne juge yi buñ dëkk doon ak ñoom bu ñu fi nekk doon tey dëkk bi tey duñ toog fii def émission parce que dana pëcc ko parce que Macky Sall li mu bëggoon ak Karim Wade mooy doxal élection yi mais ñoom seen taxawaay moo tax tey élection yi ñu def ko à date donc ñooñu ñi tuumal leen lu toll noonu war nañ ko leeral et je pense que gouvernement bi layam bi waruñ ko def ci affaire bi dañ ko war a leeral ñu xam est-ce que dañ leen a corrompre wala corrompre leen fekk dañ leen a corrompre ñu tirer ci les conséquences fekk corrompre leen aussi kii leen accusé waaw war nañ xool loolu. parce que comme les Sénégalais quand même waruñ jël rek affaire bi sànni ko fàtte lépp. dafa am li fi jaar est-ce que yéen da ngeen a jàpp ni ci assise de la justice waroon nañ ko waxtaanee par exemple. non assise de la justice pour man li ñu war a waxtaanee dafa ëpp loolu même la justice sociale lañ ko war a waxtaanee parce que jàpp naa ne aujourd'hui li gën a Sénégal li ñu gën a li gën a métti Sénégal yi mooy le coût de la vie chère daaw ci gàmmu gi ak ci màggal gi gis ngeen ni kenn jaay saako soble 50 000 francs. le problème des prix abusifs là vous pensez qu'on doit pas légiférer. mais il y a énormément de thèmes yoo xam ne au niveau des cadres ñu on est en train de réfléchir mais comme boolewuñu ci ñun dañ ko def suñu programme par rapport à une offre politique. D'accord merci beaucoup mais une dernière question Naata politiciens yi bon pas politiciens yi mais opposition bi gis nañu aussi nguur gi bi mu kiiwee ba léegi ñu ci bari ils sont en hibernation da ngeen leen di may délai de grâce bi ñuy faral di wax wala da ngeen xamagul fu ngeen di taxaw. je pense que nit bu ñëwee toog il faut ñu may ko au moins les 100 jours ñu xool may ko 6 mois inscrit parce que c'est très tôt ils ont commencé à faire beaucoup d'erreurs mais il faut laisser beaucoup de choses yu bëri def nañ ko bon man dégg naa le président de la République wax Mabouba c'est là fi ñu ko njëkk a rencontré mooy conseil des ministres man jàpp naa erreur la parce que un président de la il a une vision il veut faire quelque chose pour le Sénégal bu may am ay samay collaborateurs yoo xam dama leen tànn pour ànd ak man ñu liggéey Sénégal dinaa ñu waxtaan ak ñoom xool est-ce que ils ont compris ma vision loolu c'est extrêmement grave pour man et gis nañu aussi le premier ministre aujourd'hui Sonko à la limite il est président à la place du président loolu moom Sénégal yëpp ko gis donc loolu aussi fi ñuy jëmee en tout cas ñaanuñ ko yàlla mais nekkul yoon bu baax il faut que rectifier avant qu'il soit trop tard. kon da nga jàpp ni daal Diomaye ne joue pas son rôle de président comme il le faut. mais li Sénégal yi gis daal mooy aujourd'hui ñëpp jàpp nañ ne c'est Sonko qui dirige le Sénégal loolu moom c'est des faits c'est pas lu ñu mais nag je pense que c'est trop tôt de le dire mais en tout cas li ñuy xel li ñëpp di gis la est-ce que noonu lay continuer ou bien le président va se ressaisir ou bien lui-même Sonko se ressaisisse parce que quand même en tant que premier ministre moom war na xam ne moo nekkoon patron Sonko mais léegi Sonko moom moo nekkoon patron Diomaye mais léegi Diomaye mooy patron. mais ni nga koy gisee yow nan nga yan acte la Sonko posé nga jàpp ni c'est des actes yoo xam ni day wane ni moom mooy le président de la République. la venue de Mélenchon si nga loolu mën nañ ci toog fi ba suba di ci débat la venue de Mélenchon Sonko dafa def ay sujets yoo xam da koo jël yoo xam ni c'est pas le rôle du premier ministre. mais président il a parlé en tant que président de Pastef. non mais attends am na du sujets yoo xam ni c'est pas un parti moo ci wax. les accords de défense c'est pas un parti ça c'est l'État ça c'est le président de la République les affaires étrangères am yoo xam ni c'est pas lui am loo xam c'est extrêmement important yoo xam ni du moom mais aujourd'hui xoolal critiques yi ni critique yëpp attaques yi attaque ku ñu attaqué Sonko li attaqué parce que mooy def mooy wax ku deful waxul kenn du la attaqué. mais mën na nekk stratégie également pour nekk paravent mel ni kuy protéger Diomaye aussi boo seetee nit ñi duñu attaqué Diomaye mais Sonko la ñuy attaqué. est-ce que loolu aussi c'est pas une stratégie. mais en tout cas pour le président de la République ñun gis nañ fi Ablaye Wade gis fi Macky Sall la mu ñëwee comme des fois sax doo xam sax na am na premier ministre am na sujet yoo xam ne Sénégal affaires étrangères armée pour man yooyu c'est trop important pour que le premier ministre di toog en tant que chef de parti di ci wax et jël ay décisions parce que li mu wax ci affaire accords yi wax ci leneen et puis indi Mélenchon un opposant français un pays n'a pas d'amis il a des intérêts ñun Mélenchon ne nous rapporte rien du tout Sonko on l'a amené ici pour régler des problèmes on l'a pas amené ici pour poser des problèmes il doit régler des problèmes amener les Mélenchon ici poser des problèmes ça n'intéresse pas les Sénégalais ça n'intéresse pas les jeunes xale li ñu bëgg ces problèmes yi régler ko donc il doit reconnaître qu'aujourd'hui poser les débats être un syndicaliste là ces ministres là doivent s'arrêter ce syndicalisme ça sert à rien du tout
aller quelque part dans un ministère, dans une direction, de poser des problèmes comme ça, comme un syndicat, ça nous, les Sénégalais n'en veulent pas. Les Sénégalais, ils veulent régler les problèmes des Sénégalais. La vie chère, le problème de l'hivernage, le problème de l'assainissement. Et ça, c'est des actes, c'est pas des paroles. Les paroles là, dafa jeex. Merci beaucoup Abdou Thiam, merci beaucoup secrétaire général Parti démocratique sénégalais ci Linguère. Reste avec nous laataa ñuy tëj ñu dem xool l'Observateur ak Record li ñu xëyee tey.